Gambie Sénégal koñ boo dem am na dëkkandoor yu mën a dugal te naa fekk yu fa ne yow yaa ngi am problème yu la doy sa kët lijjantiwoo ko wër di fen lu la leerul man xawma yu lu leen tax a nekk mbaam du ngeen lijjanti lu seen yoon ne te naa fekk yooyu foo ko fekk këtam genn wàll ga yëpp a nga walaakaana kenn réglé wu ci te doo ba deri doomi jàmbur yi moom de doomam yi kenn amu si liggéey dégg naa jëkkër ji sax du ko di mën a jox dépasse lu si sa yoon man laa bëgg a xam kët koo dëkkut seen problème naka lam la mën a leeree ba nga ñeme cee wax te li ngay wër di duul yëpp ci dégg naa nga ko wér day leeru la ci moom de dégg naa su puupee sax du dee raabu nga kaa mës a gunge mu day bay mën a xam loolu àdduna bi ku ne sa problème yi bopp war na laa doy nit da ngay màndu man lii a tax duma toog garam place jotaayu waxtaan bu dul bu diine fen rek ngeen fay neexee ak wax lu leen leerul bu fekkee ay groupe bi paa la ngay dégg ku ne waaw bàyyi ngañ de dégg naa takk na ñaareel waaye ñu ne kum takk dee màggat la ndeke xaw ma ndax danañ mën a xam doom nag loolu sa business la yow buy groupe bi jigéen nag ñoom ñoo gën a ràkkaaju ngay dégg ku ne Safi Jaw de doomam ji 17 years mu nga jàmmani waaye ba léegi dara laan sax amu ko fi dégg na ñu ne si jaay drogue ak yooyu la nekkoon Safi Jaw kay yàllaa ko nattu rek lan mu si sa yoon ba pare ndax yow yaa dem jàmmani teg ko bët muy jaay drogue gi nga boo xamoon sa njaboot gi li ñuy def si biti di nga téye sa làmmiñ bi si bu jàmbur yi yéen jéeg yu bari ngeen a fo ne ay malaaka ngeen jur waaye danaa la xamal ne 20% sax xamoo ko ci ñoom yal na sutura yàgg fii daal amul dara looy def te nit ñi duñ hubbi seen balkay boo toogee sa kër da nga bañ nit boo génnee ñu ne da nga mën a taxawaalu ndaw luy sol lu jot ñu ne ngaa goog di mag-maglu boo jàngee diine demoo school ñu ne jàngoo góor gu xoyof ñu ne ngaa ragal sa jabar boo ñàkkee caaxaan ñu ne ngaa naqadi deret doomu aadama mënta may business am kenn mënta mucc wax rek lañuy def ku juddu dàq duul ki la fi jiitu léegi ñaar yuy sëy li ñuy lëkkaloo sax nit ñi seen yoonam ci Xadi Mbay de yow at bu jot mu biir mu nga jur kër ga bem fees yal nam leen mun a toppatoo rek lay xelaat man ak ni jamono bi naxaree nii beneen jéeg bi ne aha kay wax dëgga FOD bi mu ko defee kenn xamatut li moo nuru juróom-ñeenti doom la fa jur moo tax ñu ngi noonu mun a luñ seen boppa dara léegi te foo fekk jéeg wu mën a fen nag mu nga ñaaw xeesal ba mel ni doomi xaram mën a gat fu ndi ñu dugg fa di sos moo tax bunti xàjjana du ngeen ko sax seen yéen bu fekkee ngaa xamee yaay ju mën a duul ak jëw nga ko koy wax waaw loolu dara nexu ci nit mën na laa jur te nga gën ko ci ko li may wax yéen a ma ko gën a xam man moom suma yaay mooy suma gose paat na after timis foofu li dee toog rek di waxtaan rek ni ko foofu di waxtaan rek yooyu yëpp jarul di rafetal moom kay da ngeen ne man ak suma yaay duur rek lañ man yàq der ak wax lu ñu leerul rek lañ fa nexee wax moom fay leer gi nga boo demee kër gu nit ñi mucc seen làmmiñ lu ci ëpp du xumb ndax màndu dafa boring war a dem na ba yowmal xeema sa julli yu bari nit ñi di dugg xàjjana ñu seppi la fayeku la bari jëw yi nga xulli sa bët yi na taxaw bu jeexee ñu tégal sa gat sa war a nga toskare xam nga lu mën a xumb te lakk loolu diw sàngam dafa mën a waxtaan jaru ko téye leen seen ndey yi làmmeñ yi